toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. mbégte kontaante la ñuy am saa su ne di rek daje génn ci suñuy jotaay ak doxante yi nga xamante ne dañu koy faral di amal rawatina seen jotaay bi leen di rencontre avec un leader di rek ndaje moo xamante ne dañ ciy faral di dajeek jàmbaaru fàkk tëdd yi ñi nga xamante ne ràññee nañu leen ca wàllu wa ñuy yëngu ndax rek góorgóorlu liggéey képp ñor leen ca waar wa ñu ne wàllu wa ñu féetee ñi nga fay bay seen waar ñu ràññeeku ci lool tey nag kenn ci ñoom la ñu ñëw dajeel fii ci diwaanu Yoff muy soxna soo xamante ni mi ngi yëngu ci wàllu ko styliste si wàllu stylisme wàllu ko modèle yu am solo ci wàllu ko ñaw dinañu sekk ak moom waxtaan wu yaatu ci bile jotaay ngeen xam kan mooy soxna Fa mi nga xamante ni moo taxawal li di business woman di ab place boo xamante ni ñi ngi koy amale fii ñi ngi ko amal fii ci Yoff mu yëngu nag ci wàllu li nga xamante ne mooy lépp luy solal ak rafetal ak taaral rawatina modèle yu am solo yi ngeen fi gis Papa Moussa dina leen ko wan ci rek ay image dañuy am mbégte contenté dalal leen ak jàmm ci boobule jotaay gannaaw ba ñu nuyoo ñu jox ko rek moom suñu gantay di soxna Fa mu daal di nuyoo ak yéen ñu daal di xuus ci bile jotaay soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. am mbégte contenté bu baax ñëw teew fii ci place bi ñu bàyyi la nga nuyoo daal di présenté wu daal di nag waxtaan ak mbokk internet yi ñuy teewlu. waaw maa ngi leen di nuyu yéen waa Référence TV di leen dalal jàmm aussi ci disponibilité bi ngeen ñëw fii ñëw Yoff fas yéene am ak man émission waaw ma leen ciy sant di leen gërëm waaw nuyu waa Yoff yëpp. leen dalal jàmm aussi. sama jëkkër. jaajëfal nañ la bu baax ci boobule nuyoo soxna Fa tey bu ñu la bëggoon xam ngir ñi lay teewlu sa clientèle bu ñu bëggoon xam soxna Fa ak ñi nga xamante ni dañu xëy gis la nga taxawal bërëb bu mel ni macha allah ñu bëgg a xam kan mooy soxna Fa ak fan la jaar bu ñu mënoon ñëwal tuuti ci sa jaar-jaar ak dëgg-dëgg ba nga yegg si fii. loolu dinaa ci sawar bu baax parce que fi ma jaar tamit ba yegg si fii nii sama place xawoon na metti tuuti. dama nekkoon koo xamante ne dama yàgg bëgg affaire jënd ak jaay ba bi may nekk xale ndaw dama doon jaay fii sama pap dafa yoroon tool bu mag Kër Massar fa doon andi ay mango ay orange yëpp fruits yoo xalaat daf ko daan am fii ci buntu kër bi laa ko doon teg di ko jaay boobu maa ngi am ay 8 ans 9 ans yooyu ndeysaan yàlla di def ma bëgg affaire jaay di jëndantu di jaayantu noonu ñi commencé ma xam may jënd samay tissu aussi di yóbbu ci tailleur ñu may ñawal may jaay di dugg ci kër yi di jaay waaw après laa ubbi boutique am tuuti fond ma ne naa ubbi sama boutique def ay abaya ay tissu yëpp dama koy jaay aussi mu mel ne liggéey yàgg na la ñor lool bu ñu seetloo fii ci place bi yaa ngi fi wekk ay modèles yu taaru lool modèles yi ak inspiration bi fan la jóge ak li fi gën a fës itam bokk na ci li nga xam ne mooy laxasaay yi ndax yow sa wàlluk liggéey danga koo tënk ci wàllu woowu rek wala gën naa yaatu loolu. non tënkuma ko ci wàllu woowu parce que boo xoolee ci tabaski bi defoon naa collection tabaski def ay abaya ak ay yu may ñaw di ko jaay. yàlla dafa def rek kii fës nii affaire màggal bi xam nga sëñ Touba moom amul tànki ginnaaw moom tànki kanam rek la am incha allah loolu moo tax mu fës ni mais yënguma ci wàllum laxasaay bi rek am na fi ay modèles yu bëri yoo xamante ne ni yu disponible aussi ci événement yi tabaski korité tout même màggal kii bi tamit maa ngi préparé tamit événement gàmmu bi maa ngi ciy waajal lu doy waar tamit. comme ni nga ko waxee ci jamonoy wàccaayu ko màggal la ñu ne ñu ñaan rek sa borom may ñu te fekke ko te tal ko incha allah barki Cheikh Khadim ndax màggal gi ñu nekk nii bu ñu ne màggal gars yi ak ni ñuy solee tenue la xasaay macha allah mu rafet lool ndax yaa ngi ciy gis sa bopp bu baax. maa ngi ciy gis sama bopp bu baax. commande yi bari na. commande yi ñu ngi ñëw. vraiment ñu ngi ñëw surtout waa diaspora bi. dañ may woo de partout macha allah. macha allah ci loolu sax dama koy def dugal ko ci TikTok yi kii plateforme yi
comme ça nit yi dañ koy gis di commander dañ koy tegal ci livre kii GP yeeg yooyu noonu muy yegg seen kër. ci loolu sax laa bëggoon laaj la ndax sa clientèle kon à l'extérieur la ñu gën a ëppee. ko fii waaw fa lañ gën a ëppee moom. léegi liggéey bi ak ñoom nan lay defee ak est-ce que dina yomb. yomb na bu baax parce que tamit ak livreur yi disponibilité bi ak GP bi. tamit yomb na. macha allah da ngay envoyé sa kii rek sa photo rek boo ma ko yónnee mën naa xam sa taille. d'accord turu place bi di business woman lu waral boobu la tur. Fa business woman bi. Faatu laa tudd. moo tax ma inspiré woo ci Fa business woman. Fa business woman du rek jigéenu comme te ne dafay mooy koo xamante ne ni femme d'affaires la une femme d'affaires mooy koo xamante ne ni bàyyiwul benn métier. lu mu xalaat ne lii bu ko liggéeyee dina ci am as tuut Faat day yëngu ci loolu. loolu moo inspiré Fa business woman. waaw Fa business woman nga daal di tuddee ko boobu la tur ngir ñaax mbokk soxna yi nga xamante ne ngir rek xirtal leen ci liggéey bi nga xamante ne yow depuis tout tànk ba léegi moom rek la ñor. ndeysaan dañu jaajëfal la bu baax mbokk internet yi nga xam ne yéen ak ñuy teewlu ci Référence TV ñu fàttali leen rek ne tey seen jotaayuk rencontre avec un leader tey ñu ngi dalal fii Soxna Fatou fii ci diwaanu Yoff ñu daal di nag wéyal waxtaan bi tey boo amoon ab message boo xamante ne da nga koy jàllale jëmale ko ci sa clientèle say proche lan lay doon. waaw xanaa ñu gën a compréhensif rek. ci wàllum. parfois dañuy am tuuti retard ci liggéey bi. mais dañ leen di ñaan rek ñu comprendre parce que affaire yi. du da ngay bëgg coûte que coûte rek mu pare coûte que coûte des fois nga gis koo xamante ne ni tenue bi du pare. mais day yàkkamti boo xamante ne da koy jaral tamit mu bàyyi ko wala mu bañ a jënd affaire bi. d'accord compréhension daal jëm ci wàllu client yi. surtout ku bëgg koo xamante ne nii dafa bëgg modèle boo xamante ne jeex na. collection bi jeex na mu bëgg boobu teg pour rek ñuy comprendre que ne modèle bi dina disponible mais ñu def ndànk. d'accord mu mel ni message bi jàll na client yi Soxna Fallou message ci yéen rek mooy wàllu patience jëm ci commande yi ndax des fois comme ni nga ko waxee commande yi dina bëri say loxo te temps bi mi ngi noonu kon client yi ngeen dawal compréhension rek ci loolu ci sa wàlluk liggéey ndax dangay faral di jànkonte ay jafe-jafe yan jafe-jafe ngay jànkonte ci sa wàlluk liggéey ndax wàlluk ni ñu koy waxee stylisme moom yombul. jafe-jafe yi du dara lu dul toujours ci clientèle bi parce que des fois nga gis koo xamante ne ni day commandé ba pare ñu war ko livrer mu fay téléphone am wala doo ko jot. da ngay woote ba sonn doo jot ba ci màggal bi nii dal nañu. waaw jafe-jafe yooyu rek la ñuy am. seen diggante client yi. waaw d'accord mu mel ni place bi fii la nekk Yoff est-ce que yaa ngi xalaat dans l'avenir nga daal di koy yaatal dem ci yeneeni gox daal di fay samp yeneeni place. bien sûr loolu kay moom lu may ñaan la. di ñaan rek nit ñi tamit ñaanal ma ci loolu. parce que bëgg naa aussi même pas mu yem ci Sénégal dem à l'extérieur di importer exporter. yooyu noonu yëpp mu ngi sama xel. yal na saa borom sottal yooyu lay yéene yu am solo ñaax moo ko jigéen ñi rek ngeen bàyyi xel yi nga xamante ne ay leader lañ ci domaine dañuy yëngu ku demee ni Soxna Fami exemple la ñii ñoo mat a wane ndax ay leader lañu ay jàmbaar fàkk tëdd lañu nañu leen faral di bàyyi xel di leen promouvoir ndax sama classe gi nga xamante ne waa mi ngi noonu ñu ciy mën a référé wu bu baax a baax bëri na ndaw yoo xamante ne dañoo ñàkk repère mais ñu demee nii ay repère lañ bu baax a baax. dañu yëkkati jotaay bi Soxna Fatou te rek laajuñ la jëm ci wàllu autorité yu Yoff yi lan mooy seen relation ak jàppandal bi est-ce que mi ngi am sa digganteeg ñoom ngir lu yombal sa liggéey ak lu gën a jëmale kanam sa liggéey. gisaguma leen nag. xanaa nga lancé message rek jëm ci wàllu woowu. waaw maa ngi leen di lancé un message ñoom tamit ñu jàppale seen doom parce que ay xale lañ rek bëgg liggéey tey bu ñu jàppale woon ci ay machine waaw loolu tamit dina suqali dëkk bi. parce que am na xale yoom te ne dañ fi nekk mën li ñuy def trop te amuñu fond
amuñu capacité jënd machine pour teg seen kii wu ñaw. waaw man ci loolu laa leen di lancer message. ñu jàppale ndaw yi bu baax ñu liggéey. waaw ku ci mel ni kan ak kan ci yooyu les autorités. ku ci mel ni maire Yoff. maire Yoff kii tudd sax. Issa Laye Samb ak ancien maire bi tamit kooku dañ ko bàyyele woon sama jëkkër biñ may takk. muy Ablaye Diouf Sarr maire de Yoff. di nit ku baax moom tamit Abdou Naar ñoom ñëpp maa ngi leen di lancer un message ñoom tamit. jàppale xale yi jàppale ñi nga xam te ne nii bëgg nañ liggéey bëgg nañ seen réew développé ñu jàppale ci ñooñu bu baax ñu avancé ñu jéem a jëmale suñu réew kanam. d'accord ci wàllu modèle yi ba tey tenue soxna yi ak tenue góor yi yan ñoo ci gën a. soxna yi nag moom ñoo gën a dox moom. waaw jigéen ñi daal ñooy gën a. waaw jigéen ñi moom ñoom ñooy gën a jënd. ko góor yi. waaye daal yaa ngi defar ay modèle. maa ngi defar ay modèle góor. jigéen xale yëpp. mag bàyyiwuma kenn. góor yàlla yi dee leen ñëw tamit. di sañse fii ci Soxna Fa ndax nag soxna sañse bu leen ko bàyyee soxna yi kese ñëpp ci lañ bokk. laataa ñuy yëkkati jotaay bi itam bëggoon naa xam dëgg-dëgg ndax métier bi da nga koo jàng wala fan nga ko jàngee wala. passion la rek. passion la ak lu ma yàgg bëgg mais dinaa ci gën a xuus gën ci xam am ci expérience. waaw nekk nii damay ñaw damay tagg am naa sama tailleur tamit laay maa ngi koy nuyu moom tamit xale bu baax disponible yi yëpp ñoo koy bokk di ko liggéey. d'accord léegi ngir mbokk internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy teewlu rawatina ñi nga xam ne dañoo gis sa modèle yu yaa ngi lool tubaarkàlla bu ñu fi bëggee ñëw wala ñu yittewoo ci nga joxe say coordonnées ak sa adresse ak tamit say plateforme yi nga xamante ne war nañ la fa mën a topp. waaw fii mu ngi nekk Yoff route de l'aéroport boo ñëwee ba ci rond point Brioche Dorée bi rek boo laajte Fa Business moom ñu indi la. waaw ci plateforme yi ci plateforme yi maa ngi TikTok Facebook Instagram ñëpp. mi ngi noonu mbokk yi mu doonoon mbégte kontante sant bu baax Soxna Fa. waa ci wàllu ko modèle yi ba léegi suñu xoolee dafa mel ni yow li ngay liggéeyee gën na cee fës li nga xam ne mooy wisse yi ak maylus yi ak wax yi composition bi naka lay demee ndax dina jafe wala nan lay demee. composition bi jafewul. dafa di rek dafa tàng. ma xalaat tàngaayu Touba bi ak même Dakar fépp a tàng moo tax ma créé wisse ak maylus bi xam ne dafa oyof coton la dina neexal. demee Touba ak yooyu noonu ba pare made in Sénégal. moo tax waaw made in Sénégal mu doon nekk nii li ma sol nii wisse la moom lañ jël patché ko ak wax bi. yow tamit li nga sol maylus la ak wax. waaw mbokk yi ñuy teelu ma fàtte woon sax nag Soxna Fa moo ma génne ci laxasaay bu yanj bi tubaarkaal di ko ci sant bu baax a baax. Soxna Fa ñu bàyyi la itam bu dee am na rek ñoo xamante ne war nga leen gërëm sant leen ci say collaborateur ndax liggéey bi xam nga ne yombul liggéeyu équipe la. ñi dañuy jàpp fii jàpp fii ñi nga xam ne ñi ngi lay jàppale ci liggéey bi. say collaborateur nga sant leen gërëm leen. samay collaborateur du ma ci jiital ku dul Mbëgge Fall yéen a ngi koy gis ci vidéo yi. Mbëgge borom seen petit gàlle sama rakk la. yaayam ak sama yaay ñoo bokk baay. sama rakk la maa ngi koy remercier bu baax ak Pépé. tamit sama doom baay la. maanaam liggéeyu équipe la. Cheikh moom mooy filmer def moo nekk nii moom mooy filmer am disponibilité. macha allah ñëpp maa ngi leen di remercier. ak Fatou Ndeye Mamati ak Ken ñoom ñëpp ñooy passé affaire yëre yi. macha allah ak sama doom yi aussi. sama doom yi Fatima Babacar maa ngi leen di def un petit coucou. di leen bisou. waaw di remercier Mamati moom moo may jàppale ci kër gi. ma fa nekkulee moom moo may jàppale xoolal ma xale yi moo kenn aw ma seen fay ñaar ñooñu. vraiment aw ma seen fay ak sama gorom tamit. parce que teguma fitna. teguma fitna xalaataloo ma dara lu dul tamit naa góorgóorlu liggéey. ndeysaan am na solo lool kàddu itam nga jëmale ko ci chaîne bi la di Référence TV. waaw Référence TV yéen maa ngi leen di remercier tamit di leen ñaanal. ngeen yokk tamit ba yëg ko seen télé bi nekk ay télé yu mag a mag ñuy suivre partout dans le monde.
maa ngi leen di remercier bu baax remercier sama papa tamit. parce que këram gi man dëkkuma fii damaa sëy. ndeysaan mais ci kër gi laa ubbi atelier kii ñëw mu ngi si kaw. foofu lay ñëwee di ko jéggalu tamit ci bruit bi dérangement yeeg yooyu. moom tamit awma fayam. ndeysaan toujours daf may ñaax. yokkal góorgóorlu dara jomb la boo xamee fi nga jëm rek lu ne mën nga ko am waaw maa ngi leen di remercier bu baax sama yaay tamit ko wax rek mu yàgg fi lool moom tamit ànd ak wér. sama goro ñoom ñaan ñëpp sama yaay lañ. samay njëkk ñëpp maa ngi leen di remercier. ndeysaan mu doon kàddu yi am solo mbokk yi jaajëfal nañ leen mbokku taalibe yi nga xamante ni aussi war nañoo dem diwaanu ko Touba ak climat bi tàngaay beeg yooyu noonu ñëw leen fii ci diwaanu ko Yoff ci Soxna Fa business woman mu daal di leen defal ci tenue yu yànj yi macha allah nga xamante ne made in Sénégal la wax la. maylus la ak it wissé mu doon lu am solo ci tàngaay bi ñaanal ñëpp rek màggalu ko jàmm ak salaam dem ak jàmm dikk ak jàmm bu soobee borom Touba. di wax sama cliente yi nag ñu toog xaar gàmm gi gàmm bi ñu ngi ñëw indi leen yu doy waar. waaw mi ngi leen di dig daje aussi ci diwaanu ci gàmm gi nga xamante ne màggal bi rek. waaw comme collection bi mu amal ci màggal bi mi ngi xam le ne dina ko amal ci gàmm gi ñu dëgmal aussi kon clientèle bi yëpp ñu ngi leen di woo fii ci diwaanu ko Yoff ci ak seen xarit bi nga xamante ne tàmmal na leen ay tenue yu yànj yi di Soxna Fa ñu bàyyi la rek nga daal di fësal ay kàddu yu mujj. waaw sama kàddu yu mujj mooy di remercier toujours sama borom kër mention spéciale monsieur Diène maa ngi koy remercier bu baax ci jàppale bi parce que lii yëpp moom la moom tamit xojuma defuma dara loo xamante ne nii tamit dina tardé sama liggéey toujours mu ngi may ñaax dinaa góorgóorlu di liggéey. moo ma ko yombalal ba lépp yomb. di gërëm sama yaay samay sœur sama frère ba moo nekk nii Cheikh moom mooy def vidéo yi des fois sama yaay des fois bu ma naajee ubbi moom mooy ñëw ubbi toog. maa ngi koy remercier bu baax remercier ñëpp. waaw xanaa di leen remercier rek. ci disponibilité bi ngeen ñëw ba fii vraiment yéen da ngeen war a kii tamit da ngeen fi war a yàgg yéen tamit parce que yéen a ngi ñaax xale jigéen ñi ñuy góorgóorlu di ngeen leen di wane di leen fësal loolu noonu yëpp dafa neex ñoom te ne amuñu li ma am nii comprendre nga yéen ñi da ngeen di baax ci réew mi yoo xam te ne dañuy ñëw génn xale yi xool ñi nga xam te ne dañu nekk ci seen ruqu ci góorgóorlu ngeen di leen fësal tamit neex nañu. ndeysaan kaddu yi am na solo Soxna Fa ñu daal di amoon mbégte lool ak kontaante daal di ñëwoon fii ci diwaanu ko Yoff amal ak yow bi le waxtaan mu doon nag waxtaan bu am solo boo xamante ne ndaw ñi rawatina soxna yi nga xamante ne liggéey ñor na leen ku ci bàyyi xel ku demee ni Soxna Fa mi di nga gën a góorgóorlu gën a takkaat sa ndax liggéey rek a wóor ñu am mbégte bu baax ci seen chaîne Référence TV doon leen digtal bi le jotaay mbokk yi sant leen gërëm leen sant itam Papa Moussa Fall mi nekkoon ci wàllu ko image yi daal di leen dig daje ci beneen jotaay ci seen chaîne Référence TV chaîne bi nga xamante ne day fësal képp kuy référence jëm ci wàllu ko ndaw ñi ñu mën koo bàyyi xel jaajëfal nañ leen bu baax a baax dig leen daje ci beneen ko numéro. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.